ak sunuy programme tey la dimanche donc ci waxtu wi jàppale ne dañ fiy teew di leen gunge seen émission bi ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram xam sa yaram saa su ne dañuy fàttali li ko tax a jug rek mooy gunge mbokk yi waaye itam orienté leen ba feebar bu ñu mënti am ñu xam faj mi fu ñu war a jubale itam faju gën a jàppandi ci ñoom ñu ciy dalal nag ay spécialiste ci thème bi ñuy waxtaanee te ñu jagleel ko wàllum AVC ngir ngeen gën a xamle ak AVC waaye itam ngeen gën a fàggandiku gën a wattandiku ku mu dalit ñaan ñu ko yàlla nga xam nooy fajoo ñi ngi fi ak docteur Bakhoum docteur Mbagnick Bakhoum nekk neurologue neurovasculaire ñi ngi fi également saa yi ñuy waxtaanee xeetu feebar yu ni mel dañuy jagle benn pàcc lekk gi xam ngeen ko ki ñu ciy gunge saa su ne di El Hadj Assane Ndiaye Cissé di nutritionniste diététicien nekk également éducateur spécialisé en diabète nutrition et promotion de la santé ñooñu fas yéene gunge kon ci waxtaan bi docteur Mbagnick Bakhoum ñu ngi lay nuyu baax di la dara. jërëjëf soxna bi ñu ngi lay di nuyu say téléspectateurs yëpp di nuyu tamit kilifa kër gi ak di nuyu tamit kilifa diine yëpp. di la sant vraiment di la gërëm di am contenté ci émission bi ngir ñu mën a waxtaanee li am lu am solo ni AVC tam yaakaar rek li ñu fi wax yëpp mu daal di jëriñ population bu baax. dëgg la jërëjëf Aïcha Assane ñu ngi lay nuyu bu baax yow la ñu waroon jox sa nga dalal docteur. waaw ñu ngi lay fay soxna Momy. ñuy wax rek ñoo ngi nuyu ñi seetaan télé bi yëpp mais di jël suñu nuyoo rek di ko teg si suñu kilifa bu mag gi sëñ Mountakha Bachir. di ko ñaanal yàlla guddal fanam yokk wéram noonu la ñu ñëwee sëñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou di nuyu sama sëriñ borom digal lii nga xam ne nag mooy tey dafa daje ak bésu ziar général. ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo ngi si yoonu Tivaouane bi yàlla teg leen si jàmm ñuy ziar xalifa bi it di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di nuyu it fa mu jógee muy suñu directeur. Professeur Demba Diédhiou di nuyu sama chef de service professeur Maymouna Ndour Mbaye mais di nuyu association ASP AVC. ASP AVC. Association sénégalaise de soutien aux patients et familles victimes d'AVC dont le président est en face de moi. d'accord moom mooy président bi. dinañ ñëwaat sax bu baax a baax ci association bi ndaxte am na lu bari luñ ci mën a wax waaye docteur ñu nekk ci mois d'avril. muy weer bi nu jagleel xeex wala en tout cas conscientiser sensibiliser en tout cas avril lu ko lié ak AVC. avril lu ko lié ak AVC dañu mën nañu wax ne xam nga AVC jamono ji dafa nekk feebar boo xamante ne dafa bokk ci li ñu woowee maladie non transmissible. di feebar yoo xamante ne maanaam dafa nekk feebar yoo xamante ne du wàlle nga bu njëkk ba Sénégal feebar yi wàlle ñoo fi ëppoon ak Afrique it sax. mën nañ ne des pays yi nga xamante ne maanaam dëkk yi nga xamante ne bëri ñu doole ñu dem nag àdduna di dox ñu teg ay jumtukaay ngir xeex feebar yooyu ni àdduna di doxee nag yeneen feebar di ñëw léegi ñoom ñoo nekk ci kanam ci des maladies non transmissibles te ci ëpp ci yoo xamante ne mooy lore ci feebar yooyu AVC ci la bokk moom nag lu mel nii par exemple octobre rose doon loo xamante ne tamit gis nañ ne taxawaayu LISCA nu mu amee solo ci xeex feebar boobu ci jàppale tamit ñi nga xamante ne feebar bi dal na leen di cancer kii di nag professeur Amadou Gallo Diop mooy koy nuyu au passage mu amoon benn congrès bu mu demoon France boobu maa ngi fa woon ci la ne bëgg na vraiment ñu xool ndax naka la ñu war a gën a mën a doolelee xeex bi parce que xam nga ne feebar bu ne jox nañ ko bés mais moom jàpp nañ ne que ne war nañ ko mën a jox weer par rapport ak fi feebar bi toll ci ni muy loree nit ñi ci mu leen di yàqalee seen àdduna donc mu nekk nag lu am solo mu tuddee ko nag Afrique avril AVC nag xam képp ko xam Sénégal jàngam nu mu demee fii jàngalem nu mu demee fii ak impact bu mu ci am ci biir Afrique en termes de neurologie kon jaadu na bu ñuy def dara ñu xoolaale ci suñu ay mbokk africain rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo bokk surtout làkk français bi donc mu tuddee ko nag Afrique avril AVC pour mën a créer benn dynamique boo xamante ne ñun ñëpp dinañ mën a àndandoo waxtaan ak population bi waxtaan ak ñi ñuy jiite ngir ñu xool naka la ñu mën a xeexee feebar bi naka lañ ko mën a tamit maanaam moytoo loolu moom moo andi Afrique avril AVC parce que jamono ji AVC doyatul ci benn bés. ci weer la toll. mois d'avril bi yëpp. mois d'avril bi yëpp dañ ciy def ay activités association bi nag depuis boobu daanaka moo jëmmal
Afrique Avril AVC daal di koy chaque année ñu koy doxal daanaka bi Covid rombé ba léegi chaque année dañ koy def ren nag vraiment activités yi ñu def ren mën nañ ne jégg na dayo parce que mësuñu koo def ren daanaka ñaari ci semaine bu ne dinañ def lu mu néew ñaari activité ba ñett par exemple jógee nañ CISDAC di profito di remercier waale vraiment le forum scientifique CISDAC bi mu daal di ñuy boole ci biir CISDAC bi parce que CISDAC bi professeur Amadou Gallo moo nekkoon parrain ñun ñu amoon ay activité mais mu wooñu ci nañu jàpp na ne dina baax ñun ñu ñëw tamit def fa sensibilisation waa forum scientifique tamit nangul ñu ko mais nuyu docteur Diallo bi nga xamante ne moo nekk DPRS di ko remercier ak ñi nekk jëm yëpp parce que CISDAC bi c'était pour les matériels médicaux mais mu am nag benn campagne médicale boo xamante ne organiser nañ ko ndax professeur Gallo moo nekkoon parrain bi ñoo def foofu noonu def nañ fa ñaari fan de sensibilisation yu dëgër ba pare def fa benn panel boo xamante ne le ministère était représenté par le docteur Malick Anne qui est chef de service des maladies non transmissibles donc on remercie aussi au passage ñu waxtaan fa waxtaan bu am solo andi sek aussi la promotion de médecine sortante de cette année 2025 donc mu nekk waxtaan bu am solo parce que baax na tamit xale yi tamit xam feebar bi ngir suba ñu gën a mën a am jumtukaay yu ñu xeexee feebar bi. durant mais am na jour spécifique boo xam ne du mois d'avril bu ñu jagleel journée mondiale des AVC wala. am na mooy moom lañ fi ñëwoon bii passé si defe na mooy le 29 octobre. waaw mooy journée mondiale bi ñu jagleel accident vasculaire cérébral. léegi ci biir mois d'avril bi. yaa ngi ne def ngeen ay journée de sensibilisation yu mag te wax dëgg yàlla ñëpp jot nañ ci mais population bi nan lañ ci mën a jariñoo campagne yooyu lan ngeen fay def par exemple nit ki mën na ñëw def dépistage nit ki mën na ñëw def consultation wala ki ko am ngeen ñëw ngeen gën koo sensibiliser lan lañ fay voilà waaw loolu yu mel noonu yu ni mel ak yeneen par exemple bon première journée bi journée porte ouverte lañ def toog buntu Fann def tente ànd ak suñu parrain ak suñu marraine suñu parrain mooy professeur Moustapha Ndiaye di titulaire de chaire actuelle bu neurologie nekk chef de service bu neurologie ak kii di Khadijatou Sarr Kébé di directrice hôpital Fann nous les remercions vraiment di taxawaay bi te loolu bokk na ci tamit lu tax mois bii nii am dayo bi waaw parce que am na ñoo xamante ne bu ñu comprendre yenn enjeux yi bu dugg ci day gën a yomb te ñu ngi gën a ñaax suñu yeneen autorités yi tamit pour ñu dugg ci loolu donc loolu benn kii la woon boo xamante ne dañu woote population bi ñu ñëw ñu expliquer leen ñun lan la ñuy def ci suñu association ak pour que fexe ba information bi dem ci population bi donc waxtaan la woon ak tamit wan leen nan la ñuy jëlee tension nan la ñuy jëlee suukar naka la ñuy moytoo tension diabète cholestérol ñaax leen tamit ci pour ñuy mën a yëngal seen yaram yi ni mel yooyu la ñuy def waaye am na yeneen type d'activité invité woon nañu ci randonnée bi pour que ñu gën a mën a sensibiliser nit ñi ci sport randonnée bi CISDAC la woon ñu ànd ci ak ñoom dem daal di def randonnée bi mardi incha allah dañuy dem Diourbel. mardi bi waaw te avant sax jiitu woon demoon nañu Diourbel def na léegi fukki fan demoon nañu Diourbel def fa benn activité de sensibilisation boo xam te ne dañoo ñëw dem ci centre de commercial ba jógee fa dem marché ba waxtaan ak population bañ ne sax il faut que ñu dellu fa waxtaan ak ñu jiite marché ba ñu sensibiliser jox leen tamit ay vidéo ñu daal di koy tasaare ci seen marché bi donc yooyu tamit dañ koy def nuyu tamit kilifa yi fa nekk muy direction de la santé ak monsieur le préfet bi fa nekk actuellement à Diourbel donc yooyu daal la ñuy def mardi prochain nag activité d'éducation nutritionnelle lañ fay am donc loolu buñ fa demee dañuy jox suñu ay jigéen ñu toggal ñu buñ toggee ba pare ñu daal di saytu togg bi waxtaan ci ne leen togg bi kat bu dee da ngeen bañ a am ay AVC wala ay lu mel ni infarctus du myocarde wala ngeen bañ seen siri ci di fattu nii ngeen di war a toggee te war naa mën a neex soo leen ko toggee nii su ko def loolu nag ñu ci ànd ak vraiment sëñ Assane Cissé di ko sant di ko gërëm ci liggéey bu am solo bi muy def mu ciy def liggéey bu am solo macha allah dinañ ñëw sax sànq si benn illustration boo xam ne moom dina ci ñëwaat amplement à part Diourbel mardi bi fan lañ leen mën a xaaraat ci li des ci mois d'avril bi waaw ndax tamit ABC dañ koy dépister de manière précoce mën na am dépistage en tout cas wala waaw mën na am dépistage ci li nga xamante ne mën na koo andi nga
nga dem dépister loolu di ko faj ni mu waree di ko topp ni mu waree par exemple ma jox la exemple tension ak diabète lëkkaloo nag loolu AVC baax na boo amee yenn at yi nga koy xool di xool sa tension di xool sa diabète boo pour léegi nag pour nga bañ ko am aussi am na ay comportement yoo mën a adapté ci lekk bi ak ci def sport donc loolu soo koy def yow mën nga bañ a teel a def wala nga bañ koo def sa àdduna donc loolu dafa am solo waaw lekk bi baax na ci sport bi baax na ci xam nga dañoo changé nu ñuy lekkee voilà par rapport ak avant bu yàgg ba léegi ak mode urbanisation bi dafa am lu mu andi lu bëri am na avantage comme am na inconvénient yi nag bokk na si suñu comportement donc loolu moo tax ñu ci jéem a bay suñu waar léegi nag à part Diourbel bi incha allah ci jeudi bi am nañu benn activité boo xamante ne plage Parcelles lañ ko bëgg a defee jeudi 24 incha allah loolu boobu activité nu muy demee dañuy waxtaan sur les aspects psychologiques de l'AVC maanaam dañuy invité ñoo xamante ne seen xam-xam ci loolu la màcc ñu waxtaan si dinañ waxtaan tamit li nga xamante ne maanaam mooy wàllum stress voilà wàllum stress aussi voilà parce que facteur de risque ñu waxtaan ci naka lañ ko war a mën a gérer ànd ceeg benn spécialiste bu ñu jógee foofu nag incha allah dinañu am benn caravane bu ñu war a doxal samedi waxtaan nañ ceeg waa SNEIPS ba ñoom dinañu aal camion de sonorisation bi ñu ngi profité di nuyu directeur ak équipe am yëpp voilà jour boobu dañuy def caravane ci biir Ndakaaru am suñu ay flyers bëgg nañu tamit maanaam kii di directeur général de la santé di monsieur Ousmane Cissé ñu koy nuyu parce que il nous a beaucoup aidé moom ak docteur Mamadou Diop bu DLM directeur de la maladie donc ñu ànd ceeg moom aussi incha allah def benn sensibilisation bu am solo au niveau de Dakar bu ñu jógee foofu nag dinañ dem Diourbel le 29 daal di nag tëjee nag waaw non maa ngi juum sax baal maa jóge dinañ dem Diamniadio waaw le 29 incha allah daal di tëjee nag le 30 au niveau de Fann def benn visite au niveau du service de neurologie remercier ñu war a remercier yëpp ndax seen siège déjà Fann la nekk suñu siège service neurologie de Fann la nekk waaw d'accord ay ja sëñ Assane sur le sujet yow moom xam naa li nga ci war a développer bëri na lool ndax gis naa la ci campagne yi daanaka yaay jiitu sànq ñu ngi gis benn affichage à l'écran xam naa pas Ousmane mu mayaat ñu ko muy critique culinaire bi docteur doon junj sànq bokk na ci li ngeen war a def mi ngi nii fële ci Diourbel ndax daanaka feebar yu bëri sañ Assane yu ñu teg ci table ji di ko waxtaane lekk gi daf cee am pàcc bu am solo. waaw macha allah ndax critique culinaire bi dafa doon loo xamante ni lu am solo la ndax def na ñu permettre à l'avance ñu waxtaan ak askan bi ñu xam lekken bu sell nan la war a tëddee wante it li nga xam ne moom lañ leen di jox pour ay thème si wàllu li ñu war a togg maanaam menu yi bu ñu ko toggee ba pare après dinañ si def ay échange maanaam ñu waxtaan si ñu joyanti xool yan moo si laaj ak coppite ak yan moo si xamante ni jar na ñu gën ko dooleel léegi nag loolu ñoo ngi koy waajal incha allah mardi bi ginnaaw suba à Diourbel léegi nag wàllu lekk boobu soxna Momy si cadre prévention bi diñ si war a wax yaatu na mais man damay faral di wax rek comme li ñuy wax organisation mondiale de la santé wane na ni 80% des maladies sont d'origine alimentaire lu si ëpp si lekk yi lay jóge te am na feebar yoo xamante ni docteur Bakhoum junj na ko sànq si bu amul toppatoo bokk na si li nga xamante ni mën na yombal AVC te feebar yooyu yëpp da ngay gis si wàllu toppatoo bi xam ni ngay lekk def si bokk muy lu mel ni problème tension buy yéeg lu mel ni problème diabète ak lu mel ni problème mu deret bu niin bu bëri moo tax lépp rek mën nañ ko tënk si ñetti araf muy si ñetti baat muy xorom bu bëri suukar su bëri ak lu niin lu bëri loolu bokk na si li nga xamante ni si cadre prévention bi moytu bi nit ñi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax loolu nag daa am fu mu tàmbalee ndax dama koy faral di wax les 1000 premiers jours de l'alimentation muy junni fan yi nga xam ne dafa njëkk si dundu doomu aadama lu jar a waajal la waaw parce que lu si ëpp foofu lay yàqu. ci bi muy doog a judd ba am 1000 jours avant muy judd sax. buñ nee 1000 jours mooy 9 mois de grossesse yi plus les 2 ans yi nga xam ne moo siy topp. moo tax foofu la lépp di commencer nga xam ne dañu war a toppatoo jigéen ju ëmb mu am lekk bu sell bu si génnee ñaari at yi njëkk si dundu xale bi mu amit dundin bu sell
maanaam 6 mois yi nga xam daf koy nampal bu wér. li si des nag mu sellal dundam léegi nag bu loolu rombee boo nee 2 ans préscolaire day ñëw parce que loo gis rek dafa am cislaay préscolaire bu ñëwee fekk xale bi lekkam baaxoon na wér na ñu bàyyi xel goûter yi ñu bàyyi xel aussi repas rapide yi ndax da ngay gis femmes yoo xamante ni dañuy taayal duñu defal seen doom mu ndékki yaa ngi gis dañ koy fayal ndékki wala ñu jënd ay chips ay biscuits yooyu lañ koy defal léegi nag loolu day topp comportement alimentaire u xale bi yaa ngi gis bu baax de ce fait que bu màggee bu demee ci collège yi da ngay gis mooy doon xale bi nga xam ne day fréquenter ice cream yi day doon xale bi nga xamante ni ay fast food lay bëgg xale bi nga xam ne ay boissons sucrées lay bëgg kooku nag bu gënee continuer ba dem ba nekk à l'âge adulte dundam yépp ci restauration rapide lay doon ak les produits préamblés maanaam grande surface yi lay fréquenter moo tax ñun ci suñu mission dañuy promouvoir le marché traditionnel à la place des marchés modernes loolu nag suñ koy wax dafa fekk ni marché moderne yi bu ma koy wax c'est pas que ci niveau avancement technologique yooyu yëpp mais li ma ci gën a jublu mooy lu ci ëpp ci marché moderne yi ay produits préamblés lañ fay jaay te produits préamblés yooyu ñuy gis yëpp. préamblé mooy yi nga xam dañ koy paqueté conserver ko day am xorom bu bari. day am suukar su bëri lu ci ëpp dafay bëri lu niin moo tax nañuy dellu cosaan tuuti di préparer maanaam di togg ci kër yi pour mën a am lekk bu sell mais tant que ñoo ngi ci restauration rapide bi ak les repas individuels li may faral di wax beru wéet di jënd say hamburger di jënd say sandwich say shawarma loolu daf lay exposer ci tawat bi ñuy waxtaanee mooy AVC moo tax li mu gëne nañuy préparer lekk yu sell parce que ce qu'on appelle les aliments de première gamme mooy nga am lekk boo xam ni da ngay witt lekk wala nga bay lekk wala nga napp lekk nga xam ni sans aucune transformation. waaw est-ce que yomb na ci jamono déet mais boo demee marché mën nga am jën. waaw wala déet. mën nga am ndawal dinañ ñëw ci qualité ndawal yeeg yooyu yaa ngi gis mën nga am dugub am na fi mboq am na fi ñebbe am na fi. mais dafa am suukar rek. non du question suukar boobu yaram bi bañu ko. yaram bi soxla na ko c'est-à-dire lekk soxna moom bi li ñu ci soxla dafa war a équilibré bu fekkee ñoo ngi lekk de façon équilibrée mooy li yaram bi soxla lu ci nekk nga jox ko. doo ëppal ci dara. donc loolu problème amul yaram bañul suukar su bëri lay bañ. te le gros problème du sucre soxna moom yi mooy suukar bi nga xam ni. c'est ce qu'on appelle le sucre ajouté mooy sucre table bi wala sucre bi nga xam ni moom la ñuy fekk ci boisson yi moom la ñuy fekk ci gâteau yi moom la ñuy fekk ci confiserie yi problème boobu la ñu am ndax nag li ñuy jël ci sucre c'est trop waaw bari na trop ba jéggi day te sucre bu bari boobu bokk na ci li nga xamante dina exposer nit ki ci tawat bi nga xam ni mooy waaw suukar bu bëri boobu donc baaxul moo tax nañu xeex. ndax day indi diabète te diabète facteur de risque la. waaw xam nga boo nee facteur de risque xam nga boo nee diabète booy jël énergie bu bëri te doo ko dépenser. da exposé wu nga. loolu bokk na ci ngay lekk suukar su bëri wala lu niin lu bëri. ak pat yu bëri ba pare sa yëngatu bëriwul. loolu da ngay gis mën na la yóbbu ci mbëfër. maanaam li ñuy wax obésité. waaw te obésité boobu rek boo xoolee Sénégal ñi ko fi am. dafa bëri wala surpoids bi ñi ko fi am dafa bëri donc moo tax yooyu nag dafa jar a xeex d'accord moo tax suukar bu bëri boobu dañ ko war a xeex bu baax a baax te xeex ko nag weesuwul lu dul ñu wàññi li ñuy def suukar ci suñu café wante it wàññi li ñuy jël les boissons sucrées ndax boo jëlee boissons sucrées yi tey benn bouteille benn canette bu ndaw boo jël de 33 centilitres mooy yu ndaw yi y a minimum 6 morceaux de sucre. muy gazeuse comme non gazeuse. sans compter nag yeneen ferñeent yi nga xam ni daf siy nekk. ndax boisson sucrée yëpp dama koy faral di wax dañuy am xorom. te seen xorom tuutiwul ndax dangaru xorom lañ siy def c'est-à-dire au lieu ñu def le sel sodium la ñuy def. waaw sodium mooy dangaru xorom. yaa ngi gis bu baax donc foofu forcément da ngay jël xorom bu bëri te doo si bàyyi xel te xorom boobu it bokk na si li nga xamante ni day exposer nit si problème AVC bi aussi ndax xorom bu bëri aussi baaxul moo tax wàññi suukar rek doyut mais aussi foog ñu wàññi li ñuy lekk si xorom. est-ce que très bien est-ce que xam nga ni li ñu digle ci xorom ci nit ki benn kuddu xorom bu ndaw la par jour. kuddu café yu ndaw yi. benn kuddu café bu ndaw mooy 5 grammes de sel par jour. li ko dalee ndekki añ reer. et su ma la waxee soxna Momy un Sénégalais moyen lambda en moyenne dina lekk minimum 20 grammes de sel par jour maanaam lu tollook ñeenti kuddu xorom. jëlal imaginer rek tey boo ndekkee liibaru mburu boo ko ndekkee defagoo ci dara gàtt jël nga. 1,5 voire 2 grammes de sel
ñun bokk nañ si kilo la ñuy ndékkee ma ne la suñu mburu yi bokk na si mburu yi ëpp xorom si àdduna ak bi suukar tamit yaa ngi gis bu baax sans compter liñ siy def imaginez boo si diwee ñaari kuddu mayonnaise waxuma lu niin li de xorom bi rek laay wax bu dee mayonnaise industrielle yi di nga jël 1,5 gramme à peu près si sel jàpp 2 grammes donc rien que boo amul sens rek si ndekki gi rek mën nga fa jege lu jege les 4 à 5 grammes de sel añ bi ñëwagut ndax bouillon yi dañuy am xorom te seen xorom tuuti wut te lu si ëpp dañuy xoromaat dolli si sans compter nag yenn charcuterie yeeg yooyu moo tax xorom encore une fois war nañ ko wàññi bu baax si suñu lekk te mën na nekk parce que xorom bi nekk si lekk gi naturellement nga xam ni lekk gi moo koy indil boppam xorom yooyu d'habitude du bëri mais lu si ëpp li ñuy indil xorom day fekk produit bi ñu transformé ko def si xorom bu bari wala ñun ñoo dolli xorom si lekk bi wala ñuy jël ay bouillon di ko def si suñu lekk loolu moo ñuy pousse à ce que ñuy jël xorom bu bëree bëri xanaa xamoon ni boo jëlee 150 à 200 grammes de charcuterie rek daanaka lekk nga les 5 grammes de sel yaa ngi gis bu baax léegi imaginer tey ñi nga xamante ni seen lekk yëpp ay charcuterie la moom ban feebar lay gën a favoriser waaw xam nga xorom dana perturber tension buy yëg te tension boobu wax nañ la bokk na si li nga xamante ni bokk na si li ëpp li nga xam day indi AVC moo tax mu jot ñu wàññi suñu lekk si xorom bu baax a baax moo tax wàññi ko nag weesuwut lu ñu wàññi li ñuy consommer les charcuteries corned-beef saucisson merguez plus les fromages gras ay gruyère roquefort rien que 100 grammes de fromage gras yooyu ngay jël rek gruyère emmental roquefort yooyu rek mën na indi plus que 5 grammes de sel yooyu ñuy wax moo tax ni quantité boo ci voilà donc moo tax ñun ñooy exposer suñu bopp à ce que si kaw lekk yooyu nga xam ne moom la ñuy utiliser lim ñuy indil si xorom dafa bëri trop ba jéggi dayo te xorom bu bëri baaxul moo tax nag dinañ leen jox ay astuces yoo xamante ni mais Assane am na ñoo xam ne mënuñoo bañ a lekk xeetu lekk yooyu boo ko lekkee tamit mais mën nga ko génneewaat dépenser waaw xam nga non xorom bokkul ak suukar xorom du question que lii sa yaram bi soxla rek nga jël c'est pas que bu ma defee ay activité physique ak yooyu damay lakk xorom bi wala dara bokkul du cadre non du cadre boobu xorom moom da nga siy jox yaram bi li mu soxla mu bañ a ëpp nga préserver sa état de santé mais nga siy jox sa yaram lu ëpp yaa ngi exposer sa bopp léegi nag ñu xam ne kenn mënu ko lakk kon sport activité physique déedéet loolu lakkul xorom léegi amul beneen suukar la ñuy lakk non peut-être ngay naan ndox mu bëri mën na si am effet tuuti mais ñu def attention xorom moom moyen bi si ëpp solo mu bañ la sonal mooy jël si li yaram bi soxla nga bañ ko ëppal léegi nag ñu xam leen àdduna bi ñu fiy ñëw amuñu xamuñu manuñu fi la ñu amee fi la ñu xamee fi la ñu mane tout est question d'apprentissage waaw lu ñu jàng rek mais lu ñu mënta bàyyi amul mais lépp nànk-nànk lañ koy def parce que ñun si suñu wàllu jàngale du ñu xërtal kenn dañuy naxante ba am li ñu bëgg lépp nànk-nànk la rek ki nga xamante ni tey da daan def ay 5 bouillons si marmitam mu xam ni loolu baaxul kooku mën na am idée que ni mois bii kat dinaa def 4 bouillons waaw wàññi ndànk-ndànk mois bële di ñëw muy def par 3 bouillons bu yàggee dina dem bay def benn bu yàggee sax moom mooy juger nécessaire que ni bouillon bi mën na ñàkk te togg bi dina neex ndax épices naturelles yaa ngi fi ay géej ay yéet ay laurier ay thym ay poobar waaw yooyu yëpp mën nga mais sauce soja boo defee ñaari kuddu sauce soja jël nga lu tolloog 1,4 gramme de sel xorom donc bu ñu juum sauce soja dafa am xorom donc yooyu yëpp ay xorom la arôme yi yooyu yëpp ay xorom liquide la donc moo tax yooyu yëpp mën nañu wut ay épices yu gën a naturel yooyu nga xam dinañu permettre à ce que ñu bañ a jël xorom bu bëri. loolu moom dina métti. waaw docteur. xam nga war ngeen am nag beneen système boo xam ne comme nga consommer suukar bu bëri boo defee activité physique lakk ko xorom beeg dawlin bi nii naay. non attention. waaw. du question boo lekkee suukar su bëri boo defee activité bu physique lakk ko dina am lu mu si lakk ma dénk la leen. la plupart des anciens sportifs ñu si ëpp dañuy devenir diabétique. day fekk ñu bàyyi sport toog. léegi nag xam nga loolu xam nga lan moo koy def xam nga bu ñu nekkee en pleine activité di yëngatu noonu énergie bi nga daan dépenser yaa ngi gis da nga daan maintenir sa poids mais da ngay gis dañuy dem ba arrêter seen activité physique. ba pare non seulement gën a am jotu lekk lañ daan jël ci énergie ci ay wàllu suukar pat yooyu day yokk non seulement ba pare activité bi nekkatu fa te énergie boobu ngay consommer doo ko dépenser yaram bi da koy stocké
graisse la koy def su ko defee da ngay jël poids poids boobu ngay jël nag après daf lay exposer si diabète donc yaa ngi gis bu baax donc moo tax loolu la ñuy éviter même ñi nga xamante ni aussi ñu bàyyi xel leen nul n'est à l'abri du diabète parce que damay bañ ñeen dégg émission bi yaakaar ni bu may def sport bu bëri rek maa ngi brûler le sucre mën naa bañ a am diabète nul n'est à l'abri du diabète diabète jombul benn mbindeef. mais soo moytoo yi muy bañ mën nga si mucc. parce que dafa am les causes modifiables et les causes non modifiables yi koy joxe dafa am yoo xam ne peut-être coobari nit la mais am na si yoo xam ne du coobari nit. génétique waaw génétique mooy aspect héréditaire bi ak gudd fan âge bi yooyu yëpp ay facteurs favorisants la donc bokkul ak aspect alimentation bi nga xam ni bu xëy na bu la naroon jaar foofu boo ko seetlalee yëngatu mën na la bañ a jaar foofu. D'accord. Voilà, nul n'est à l'abri. Loolu aussi ñu bàyyi si xel mais la prévention est bien possible à 80%. c'est-à-dire bu fekkee yi nga war a moytu yëpp yaa ngi koy moytu di yëngal sa yaram te sellal sa lekk xëy na bu la naroon jaar si buntu yooyu nga xam fa la ëpp lu muy jaar nit ñi du la fa jaar. waaw dëgg la ndax gis nañ fi bëgguma tudd tur ñu naan damaa catu wala macha allah mais yéen ñëpp xam ngeen ki ma bëgg a wax. xam na après naa leen ko wax. moom il a un âge très avancé mais macha allah ba nii amagul diabète. te yàlla na ko ci yàlla musal tamit yàlla ba mu am diabète ak yeneen cas yoo xam ne te loolu lépp sellal sa lekk ak respecter li nga wax norme sanitaire alimentaire yi mën na la muccal am na nag ay facteurs yoo xam ne mu kenn mënu ci mucc muy âge ak yi nga xam ne c'est héréditaire ak yooyu mais en tout cas fagaru prévention bi loo ci gis moom moo ci gën a tee ëpp solo docteur xam naa bu fekkee li Assane expliqué yëpp bëgg nga ci am loo ci yokk balaa ñuy ñëw nag ci dans le vif du sujet muy ñu gën a xam lan mooy ABC ak yan façon ABC ñoo am. waaw non lu sëñ Assane wax leer na nañ. lépp question de probabilité la. probabilité nag boo ko déggee ci nit defe naa mooy fagaru. sabablu. loolu lay sabablu. nit ku sabablu c'est pas forcé que li nga ci sabablu di nga ko am yàlla rek a fi nekk. waaw waaye nag boo sababloo am nga chance am. li nga war li ngay bëgg a wut. mais tamit yéen yi ngeen ko expliqué ni sëñ Assane li mu wax nii ku leen topp tamit doo dund de. enquête est-ce que yéen ñi mën nañ ko daw ba pare mu ànd ak lekk gu neex. non bu def ñamal sport xool boo ñamee sport ñetti weer. juróom benn weer doo ko bàyyi de. xam nga kii soxna moom bi dooguma la sax doog damay faral di wax en termes d'alimentation les 80% c'est pour la santé les 20% c'est pour le plaisir. donc loolu aussi donc ñu bàyyi si xel mais nit na xam ni gémmiñ li mu tàmm si wàllu lekk nit moo ko tàmmal. c'est-à-dire du question que ni gémmiñ gi di lekk yu saf yooyu loolu la gémmiñ gi bëgg déedéet loolu lañ ko ji. donc nit mooy travailler paleem ba nga xamante ni lekk bu mu bëgg a lekk dina neex si moom. man mii tey en personne café benn bekk suukar laa si def te day neex si man boo si defee plus que ça mënuma ko naan donc loolu maa liggéey sama gémmiñ loolu ngay gisee koo xamante ni bu defee 3 morceaux de sucre danaan saful kooku gémmiñam loolu la laaj donc moo tax lépp liggéey la laaj. te changement de comportement encore une fois tout doucement le docteur bi jéggal. voilà parce que liñ ñuy lekk nii. suñu maam yi daan nañ lekk leneen. neex si ñoom ba dee. waaw loolu lañ xamoon. waaw parce que loolu la ñu xamoon tey yow mën nga jël dara benn plat fii mu neex ci yow nga jox ko tubaab bi du neex ci moom. parce que tubaab bi am na nu mu lekk bu mu tàmm ak am na nu mu yaree lekkam. loolu moo tax mu am solo. xale yi ñu xoolaat. ñu leen di tàmmal. ci seen i goût. neexaay boobu ngay yëg noonu da tàmbale rek boo ko tàmmee rek am na noo xamante ne di nga lekk boo xamante ne yow di nga am ci en plus te waxuñ la tamit que ne chaque jour noonu la c'est-à-dire yenn saa yi mën nga rëcc mën nga dem loolu amul problème les repas de fête garaawul nga bu dee jàpp nga ne loolu c'est du kii loolu kenn terewul ko mais li bon mooy chaque jour nga nekk ci waaw loolu mais yenn régime yu sec yi tamit est-ce que baax na si nit wala loolu du régime bu sec non loolu du régime non du ko tere neex kii def ñuy defal critique ñu andi ceebu jën bu neex waaw mu nekk ceebu jën bu neex te mais bu ñu nangu sur le plan diététique loolu mën naa nekk waaw problème bi mooy que ne xam nga boo demee ba sa yow maanaam sur le plan nan laa ko mën a waxee représentation nga ne ceebu jën bi bu niinu rek neexul waaw alors que ceebu jën mën na bañ a niin te neex waaw te am li mu war a am yëpp moom mi ngi nii boo bëggee nga laaj ko parce que loolu la ñu bëgg c'est-à-dire que lu ñu bëgg mooy nit ñi dañu xam ne dundu gi mën naa neex te sell waaw dundu gi mën mais li nga tàmm
moom ngay jàpp ne loolu du yomb dindi. waaye tamit am na yenn lawet yoo xam ne bu ko lawetee wala ñàkk saf yi dañ naan lekk malade la. xam nga kii soxna moom bi dooguma la sax xam nga en terme diététique dañuy allier gastronomie ak diététique ñaari dañ koy allier c'est-à-dire lekk gi dinañ fexe dina neex te en fait dina ànd ak sa santé d'accord te teg si da ngay lekk ba suur ñun képp ku ñuy jàngal ni muy lekke dañ naan la su ko sa poos di yëg wala sa biir di ko yëg ni ñu la koy jàngale des na. c'est-à-dire bu ñu la jàngalee pour nga xam ni ngay lekke ba pare nga wëlbatiku naan man li ñu ma digal du ma suur c'est parce que njàngalin bi des na. waaw ndax diabétique yi sax surtout ñoom. voilà nit mën na lekk ba suur mais muy suur si li mu war a suur. yaa ngi gis bu baax beneen bi aussi booy jàmbat naan sama poos attanut liñ ma digal c'est parce que liñ la ko jàngalee des na parce que nit mën na am lekk gu sell boo xamante ni li poosam daan yëg du ko romb. yaa ngi gis bu baax loolu lépp ay jàngalin rek la. xam nga tey lu tax poos bi di diis bu fekkee diabétique bi wala koo xam ne sax li ñuy waxtaanee ni muy ABC am na régime alimentaire bu mu war a lekk. tey yéen da ngeen naan. ceebu jën bi waroo ci mën a lekk yenn lekk bu suur tey buñ tegee bool bi quantité bi ñi amul diabète war a lekk kii da cee war a dem lu yemamaay te diabétique day gaaw a xiif war a lekkaat yu mel noonu tamit ak war di naan ay maanaam boisson yoo xam ne bu ma nee spécifique doo ko nangu ndax danga naan liquide yi naan war na ko naan wala moom ndox lañ ko sant yu mel noonu daal ni muy xiifee war di lekk te bu boobaa ci poosam lay génnee. xam nga daam benn boroom xam-xam bu mag docteur Cavey c'est un américain boo naan si le diabétique a une alimentation particulière c'est parce que le reste de la population mange trop mal car le diabétique doit manger comme nous devrions tous le faire. ci wolof moom jàpp na ni diabétique su demee bañ ne ko nii nga war a lekke daa fekk na muy lekke sellut parce que ni diabétique war a lekke ñii amul diabète noonu la ñu war a lekke c'est-à-dire tout est question de rééquilibrage alimentaire weesu maanaam li ñu la sant étant diabétique ne la lii moo war ci yow moo waroon ci yow avant diabète bi di ñëw et même règle moom la ñuy appliquer ci ñi nga xam ne dañuy dund wàllu AVC c'est-à-dire c'est pas que dañ leen di tënk c'est-à-dire hygiène alimentaire bi waroon ci ñoom xëy na dañ ko ñàkkoon léegi nag ak situation bi ñu nekk dañuy joyanti maanaam dañ leen di delloo à ce que ñu xam ni nii la ñu waroon di lekk te xëy na daawuñ ko lekk parce que weesuwul lu dul ngay lekk légume di lekk ndawal sa yaram da ko soxla mais qualité ndawal yi gën ci yaramu doomu aadama lañ lay jàngal ngay naan meew ak soow sa yaram da ko soxla mais dañ lay jàngal qualité meew yi gën ci yaramu doomu aadama ngay lekk fruits ak légumes yooyu yëpp bu ci nekk dañ lay jàngal lim ci gën léegi nag nit li xeetu lekk yi sa yaram soxla yëpp tant que yaa ngi koy jël beddi woo benn lekk da nga suur te doo ëppal ci dara mais bu fekkee tey exemple bi nga jël ci un diabétique bu bëgg a lekk ceeb kese du lekk légume du lekk ndawal la muy lekk ci ceeb bi bu bëree suukaram day yëg donc il sera obligé mu équilibrer assiette am te équilibre assiette boobu ñëpp la war du diabète kese par rapport ak boisson yi aussi wax nañ ko fii pour la prévention de l'AVC pour la prévention aussi de partout feebar yu bëri dafay baax ñu moytu boisson sucrée amul ko mu indispensable ci moom c'est pas que je ne suis pas diabétique damay naan boisson sucrée dafa gën ci man gënul ci kenn war ko naan gënul ci kenn li gën ci nit ku bëgg dund bu sell mooy ngay lekk ay fruits yu doy au cas échéant ngay jël ay jus naturel fait maison loolu mooy li nga xamante ni moo gën a sell moo gën a wér ay boissons nag comme sànq junj naa les 20% de plaisir ci suñu lekk léegi boissons yooyu da nga koy bàyyi sur les 20% de plaisir maanaam ay moment ak yooyu mais képp koo imaginer tey koo xamante naan la man balaa may am lu ma neex man jël benn butéelu coca bu mag mën naa kaa naan man kese nga xam ne benn butéelu coca bu mag ça se retrouve environ avec 22 morceaux de sucre est-ce que yaa ngi imaginer léegi kooku bu nee la man aw ma diabète wala aw ma AVC rek lu ma neex lekk bu voilà ma nga sa yoon ba yaa ko wax d'accord kon jàppal ni diabétique yi kenn tënku leen mais parfois y a des moments d'envie yoo xam ne sa xel day nekk ci dara comme docteur li mu wax mën nga rek jël benn boisson waaw xam nga nag mais après nga daw quelques jours oui ma xam nga ki nga xam ni day dund lu mel ni diabète wala lu mel ni AVC ak yooyu dañuy soxla am koo xamante ni dina leen tette bu baax seen lekk gën a sell ñu xam ko d'accord voilà parce que am na loo xamante ni xëy na doxut ci ñoom ba xëy na bu ñu jëlee yenn yi mën na leen gën a exposer mën na leen gën a lor kon ñooñ dañ leen di tette jàngal leen ñu xam nu ñuy lekke suñ ko defee du ñu am benn problème macha allah am na solo sëñ Assane léegi docteur ñu ñëw ci nan la ñuy ràññee AVC ak itam lan mooy AVC ndax dafa am ay différentes formes
d'AVC xam naa Pa Ousmane di ñu gunge ci ñaari illustration yoo xam ne yónnee naa la ko léegi cadre bu rouge bi comme ça docteur mën ci illustré waale ay waaw ñu xanaa ñu dooree rek ci lan mooy AVC AVC nag buñ naan lan mooy dama naan sax pour après mën a introduire type d'AVC bi yan façon AVC mën nañ ne AVC bu bëri la c'est au pluriel. waaw AVC du benn rek donc mais araf yi A la V ak C la. accident vasculaire cérébral. cérébral ci wolof muy yoon. vasculaire mooy sidit mais sidit boo xamante ne fii sidit la boo xamante ne maanaam day yóbbu deret bu sell. bu am oxygène. si sidit yi bëgg nañu. deret bi tamit bi nga xamante ne sellul kooku mën naa andi yeneen façon AVC yooyu duñ ciy faral di wax ndax AVC boobu noonu amul ak trop rapport ay tension ay diabète ay cholestérol maanaam dundin nekkin donc du problème de santé publique bëriwul tamit lu muy dal nit ñi mën nga tam def accident comme ni accident de la route def ay AVC mais AVC traumatique lay doon kooku tamit amul ak benn rapport ay tension ay diabète ay cholestérol ay ni ñuy dundee ni ñuy lekkee donc yooyu c'est des cas particuliers yooyu yëpp ci biir AVC la bokk bu ñu bëggee rek maanaam tënku ci lu dëgg mais AVC yi nga xamante ne moo jar ñu wax maanaam mooy ñaari type yi mooy accident vasculaire cérébral ischémique accident vasculaire cérébral hémorragique yeneen lu tax ñu tuddee ko AVC mooy dafay nekk loo xamante ne dafay bette buy ñëw léegi nag lu tax ñu tuddee ko vasculaire cérébral mooy dafay nekk loo xamante ne day attaqué yuur bi daal di koy jaarale ci siditu deret bi su koy jaarale ci siditu deret bi dafay doon siditu deret boo xamante ne maanaam deret bu sell gi lay yóbbu artère lay doon ñu koy wax artère ci français comme bi ñu daan jàng rek primaire artère ak veine fii artère cérébrale la léegi nag lan mooy accident vasculaire cérébral ischémique lan mooy accident vasculaire cérébral hémorragique accident vasculaire cérébral ischémique bu dee ñi nga xamante ne ñi ngi xaw a gëstu tuuti ci santé moom la ñuy woowee tamit infarctus cérébral ku ne infarctus cérébral tamit dégg nga infarctus du myocarde infarctus du myocarde def naa ñu bëri xam nañu ko lu muy tekki mooy yow sa sidit bi nga xamante ne mooy yóbbu deret bi di deret bu sell bi jékki-jékki daal di fatt su fattee deret bi dootul dem fu mu war a yegg du fa yegg su fa yeggulee moom dafa mel ni rek maanaam foofu noonu dootul dund ndax li koy dundal mi ngi ci deret bi léegi loolu foofu noonu la muy liggéey la mu la war a andil yow comme fonction maanaam lu muy njëriñ ci nit ki loolu dafay daal di perte da nga koy dafay loof loolu nag mën naa nekk wax ji mën naa nekk sax le fait que maanaam nga mën a orienter sa bopp comprendre nga mën naa nekk loxo bi bañ mën naa nekk tànk bi bañ mën naa nekk taxaw bi am jafe-jafe mën naa nekk équilibre am jafe-jafe loolu dafay dépendre fi nga xamante ne foofu la deret bi waroon a dem te dem fa. mooy ñiy waral seen benn côté bi bañ. loolu mooy waral sa benn côté bi bañ léegi nag AVC moom hémorragique moom la ñuy woowee hématome cérébral. hématome cérébral boo ko déggee mooy nàcc-nàcc hémorragique boo ko déggee mooy nàcc-nàcc loolu def naa ñëpp xam nañ ko donc ci biir ñuul bi lu koy andi mooy sidit bi nga xamante ne moom dafa war a yóbbu deret bi dafay daal di fàcc wala mu fett deret bi daal di génn yoonam te deret bi dafa nekk loo xamante ne yàlla da ko defal yoon mu war a dem fu mu war a dem léegi tamit su dee dafa génn yoonam te demul fu mu war a dem loolu tamit dafay andi jafe-jafe ci liggéey bi nga xamante ne foofu noonu deret waru foo dem te deret di fa dem loolu kon bii sidit bi dafa fatt bi dafa fàcc kese bii sidit bi dafa fatt dafa fàcc comme rek ni tuyau ndox amee rek noonu la demee léegi bu fàcc bi moom dina mooy indi paralysie wala boobu tamit ñoom ñaar ñu ñuy ñëwee benn la parce que foofu siditu deret bi sidit la boo xamante ne day yóbbu deret bu sell bi donc ñoom ñaar ñu ñuy ñëwee benn la dañuy jékki-jékki rek ñëw duñu tàggoo daanaka dañuy jékki-jékki rek ñëw c'est brutal amul yëglu amul ay symptômes yooyu signe annonciateur amul dara mën naa am lu ñu wooyee signe annonciateur mais lii mandarga ne yow yaa ngi ak feebar bi mooy day ñëw rek tëll signe annonciateur nag mën naa la expliquer après ci wàllum AVC lan la ñu war a mën a woowee signe annonciateur maanaam que ne yow loolu su amee ci yow
wala nga yëg ko ci yow mën nga jàpp ne AVC nga lay yott comprendre nga li ma wax mais bu ñu koy diagnostiquer ñun dañuy lu ñu lay njëkk a laaj mooy feebar bi kañ la attaqué soo ma ne man feebar bi midi la ma attaqué nii dañuy xam ne lii mandarga loo xamante ne la lu ne jékki-jékki rek ñëw la loolu nag dafa bokk ci définition AVC installation brutale des signes neurologiques liñ naan ñun signe neurologique bépp signe neurologique boo xamante ne bépp xeetum mandargal bu jëm ci feebar boo xamante ne dafa jékki-jékki rek ñëw te nuroog loo xamante ne ci neurologie la dañ naan AVC la ba ñu gis leneen mandarga boobu nag dafa am solo il faut nit ñi xam ne boo jékki-jékki rek am dara mu nuroog lu mel ni neurologie njortal ne mun naa am da yaa ngi def AVC maanaam comme ñu gën a comprendre léegi nag ñu gën a comprendre mooy su ma waxee amaana signe c'est-à-dire que nga jékki-jékki yow wax ji daal di am jafe-jafe sa wax am jafe-jafe mun naa topp benn acronyme bi ma la yónnee sànq ci wolof parce que bu ma expliquer peut-être tuuti acronyme yi lu muy jëriñ mooy AVC urgence la urgence la feebar la boo xamante ne urgence la dañ ko war a jël léegi en charge kenn du xaar bu xaaree rek day loxe soo xaaree rek dafay lore ba pare soo xaaree amaana am na yenn traitement yoo xamante ne yow mën nañ la koo jox mais soo xaaree duñ la ko mënati jox léegi délai d'intervention boobu temps bi ñaata la waaw délai d'intervention boobu bu dee AVC ischémique la te moom 80% la ci AVC bu dee AVC ischémique 80% yi rek mooy bi nga ne dafa fatt si bi ne sidit bi dafa fatt délai bi mën nañ ne 4h30 la maanaam ñeenti waxtu ak genn wàll nga ñeenti waxtu ak genn wàll néew na lool pour nga traité sorantewul ak tamit infarctus du myocarde sorantewuñu ñeenti waxtu ba juróom-benn waxtu am na ay cas particulier mais loolu c'est suñu domaine la donc loolu duñ mais daal jàppal ne ñeenti waxtu ak genn wàll war ngaa mën a ñëw ci docteur boo dee ñottu nga ne def nga AVC waaye docteur moom dëkk bi ak jël malade yóbbu hôpital ak woote balaa ñoo ñëw dina passé ñeenti waxtu de non mën naa ne parce que ñu bëri léegi ñu ngi ñëw ci ñeenti waxtu rek ñu ngi ñëw waaw ñu bëri léegi ñun bi ñuy soog a commencé di door def neurologie ak léegi ba léegi ñu bëri ñu ngi teel a ñëw ñetti waxtu ñaari waxtu sax ñun dañ koy gis waaw dañ koy gis donc parce que ñoom xam nañu ràññee nañu mandarga yi te yéen tamit comme par exemple yeneen service d'urgence est-ce que mën nañ leen woo ngeen ñëw sur place fekk si malade bi waaw loolu question bu am solo la ndax xam nga ku war a faju ci ñeenti waxtu ak genn wàll bu dee vraiment ce système de santé baax na dañ la war a xaalal yoon comprendre nga maanaam feebar boobu mook infarctus du myocarde ñoo ko bokk ñooñu dañ leen war a xalal yoon du moment que yow xàmmee nga feebar bi rek am nga foo war a bouton boo war a bës am nga foo war a alerter waaw parce que yow malade bi rôle am mooy moom ci feebar bi ci paj bi rôle am xam nga rôle am lan la ràññee feebar bi rek ràññee ko bu ko ràññee rek moom day woote urgence li des urgence la médecin yi ak neurologue yi ak ñeneen ñi nga xamante ne dañu intervenir ci faj bi mais moom bu defee loolu wàccoon na ak moom lu mu war a def parce que boo ràññee feebar bi moo lay tax yow nga mën a woote urgence léegi nag boo wootee urgence du urgence comme urgence hôpital yi nga war a woo da nga war a woo ñi nga xamante ne ñoom seen rôle ci biir urgence mooy ñëw jël si la mooy ñan ay SAMU wala voilà mooy ay SAMU fii Sénégal SAMU national am na ñeneen ñi nga xamante ne tamit dañuy liggéey ci loolu ñooñu ngay ñëw woo ñu ñëw jël si noonu la war a demee noonu la war a demee waaw léegi nag mën nga ma ne ma waaw loolu du yomb Sénégal waaye dama lay wax li nga xamante ne maanaam noonu la war a demee te ci loolu la ñu war a dem aussi parce que loolu mooy xam-xamu AVC ci jamono yi ñu toll loolu la ñu digle loolu la science digle loolu la xam-xam digle léegi nag si 4h30 intervention war na am mais si jamais maanaam mënaguñoo egsi ci bërëbu fajukaay wala amuñu urgentiste bu ñëw sur place est-ce que ñu ko teewee aussi am na benn conduite à tenir bu ñu mën a def te itam bu ñu yeexee intervenir ba 4h30 yi passé lan moo ciy mën a fekk malade bi. waaw xam nga bu dee lu mënta ne moom da ngay def lu mën a ne rek. waaw bu dee yow woote nga amul ñu mën a ñëw jëlee sa malade yóbbu. loolu nag du lu xam-xam recommandé waaye. moo fësës amaana mën nañu ko xel mën na kaa nangu jël sa malade yóbbu urgence waa tamit def nga li la war
du dëgg. waaw parce que parfois peut-être que voilà suñu dëkk bi xaw naa metti ci côté peut-être finance ak xaalis. donc loolu bu dee nag yow da nga toog ba temps bi passé. li la ca mën a fekk nag mooy dafay yokk maanaam sa malchance su am ay laago. waaw maanaam feebar bi mën nga see jëlee laago. voilà donc plus ngay teel a ñëw te tamit mën nga see ñàkk sa bakkan. maanaam day taali. ñàkk bakkan mën na si am. waaw AVC ñett boo jël daanaka boo deful nag benn bi da lay rëcc. donc te loolu tamit li koy waral mooy nga yéex a ñëw traitement. bokk na ci facteur yu koy andi am na yeneen facteur nag nga yéex a ñëw bokk na ci comme ni ma la wax sànq rek 100% amul waaye ki nga xamante dafa feebar dafa war a sabablu ngir mën cee génn ci kàttanu yàlla. loolu lay andi teel a dem bi day tax yow ñu mën laa gën a mën a faj. ñu gën a mën a am yaakaar ne dinañ la ci faj ba nga génn ci. kon su teelee dem daal comme yi ñuy gis nii loxo bi bañ tànk bi bañ gémmiñ gi bañ yooyu mën na ko cee bañ a fekk. waaw am na ñoo xamante ne def nañ seen AVC bi ñuy ñëw seen loxo seen tànk dara bougé wul. seen wax bi jafe lool te ba ñuy génn hôpital mën nañ loolu yëpp ba ku leen gis du jàpp ne def na AVC. loolu moom traitement bi dafa spécifique. traitement bi pour mën a fexe ba sauver nit ki ba du ci jëlee benn laagu coût bu accessible la wala faj normal la nii rek. non du faj normal parce que feebar bu ne am nga lu lay faj. donc traitement bu spécifique la. te ci AVC bi mu nekk ischémique wala mu nekk hémorragique bu nekk dañ ko war a am nu ñu koy traité. ñoom ñaar du benn loolu moo tax nag faj maanaam AVC nii wax ko nii du noonu de. parce que AVC dañoo bëri. waaw te ni ñuy feeñee benn la xam nga nee naa la ni muy feeñee benn la léegi li nga xamante ne ni muy feeñee benn la te xamugoo ndax ischémique la wala hémorragique noo koy faje du ene bi moo koy faj loolu bëgg naa ñu vraiment ñu jàllale ko parce que fuddan bi mun da faj AVC fuddan waa am nañu waaw mun naa xaw ma nag ndax mun naa faj benn ci AVC yi waaye moom mun da faj AVC yi moom xaw ma ndax dégg nga wax ji d'accord xaw ma ndax dégg nga li waaw fuddan waaw maanaam fuddan xaw ma ndax mën naa faj benn ci AVC yi waaw mais mënut a faj AVC yëpp mënut a faj AVC non loolu mënut a mais yéen scientifiquement non si loolu moo leen ko loolu xel wala mënu ko mën a nangu ay wax c'est-à-dire que ne scientifiquement loolu nag gëstu la waaw man loolu laa bëgg ñu tontu ma maanaam ñu ne ma waa scientifiquement nag est-ce que loolu war naa mën a nekk loolu nag gëstu moo koy wane te scientifiquement suñ ko waree mën a xool ci ndax mën naa ne dañuy xool ci ban ci AVC yi la war a mën a faj waaw comme ni ma la waxee daan buy fatt ak buy fetteñ dafa mel ni tey nga ne ma tuyau sanguin su ma joxee peut-être exemple boobu nga baal ma wax ma lan moo war a mën a tax nga maanaam si yow nga am problème tuyau ndox nga bëgg a defar sa tuyau te xamoo ndax tuyau bi dafa fatt wala fetteen wala dafa toj nga ne léegi yow am nga benn solution boo xamante ne bu mu ci mënti doon da koy régler dëgg la ay idée reçue la waaw xel bi moom mënu ko dinañ ci ñëw réalisateur bi également joxe na fi benn question dañuy dem seetaan benn page publicitaire ñu ñëw yaatal